li nga wax nii ñun ñooy ñi gën a tuuti si taalibe sax billahi la si laa ilaaha illa képp ku bëgg xam-xam bu gën a leer bi bu gën a concret bi bu gën a palpable bi ñu ngi lay invité le 14 décembre fan lañ koy defee fu ñu defee programme bi place boo wax day rek place de la nation ex-place de l'Obélisque foofu lañ ko defee 14 décembre fonkal moom mooy ñëw jëmm ju mag bi mooy Mawlana Sëñ Barham Ndiaye kon ñu ngi ciy invité képp ku tijaan képp ku taalibe képp ku yor ruux di dundal ñu lay yóbbu ci programme bi 14 décembre jëmm ju dañuy siyaare mooy Mawlana Sëñ Barham Ndiaye nga xam ne bàyyi wax na ne wa ta'til muridu as-siyarata fi xaalid asan dalilun qadirun ala anna sidqihi wa adami ihtiyadihi billahi wa rujuu ila al-akhyari wa ibadati al-hawa wa